bismillahi rahmaani rahim ba léegi ñu demaat ci bindu siira woy ci téereb xuratul absaar comme ni ñu waxtaane woon doomi yonent bi yu góor yi ñu jàll tey ci doomam yu jigéen yëpp yu tedd yi amma banaatuhu fa arbaun bila xulfin wa fi lkubra xilaafun nuqila asaxahu zeynabu summa ixtalafu fiha maa alqaasimi fi ma wasifu fa qaala qawmun hiya minhu akbaru wa qaala qawmun axaruuna asgaru wa rutabu thalaasi fi lmilaadi ra'fun wa aslamna bila cinaadi wa fi thalaathiina li caamil fii li qad wulidat zeynabu li rasuli doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu jigéen yi nee na ñeent la ci loo xam ne amul xilaaf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñett doom yu góor wala ñeent doom yu góor comme li ñu wax léegi démb waaye doomam yu jigéen yi moom xilaaf amu ci ñeent lañ ñeent ñooñu mooy kan ak kan dana ko wax léegi kenn ki mi ngi tudd soxna Zeynabu kenn ki mi ngi tudd soxna Ruqayya kenn ki mi ngi tudd soxna Ummu Kalsum kenn ki mi ngi tudd ki ci gën a mujj mi ngi tudd soxna Fatima moom xam ngeen ne ku siiw a siiw la Fatimatu Zahra incha allah kenn ku ci nekk danañ wax say jaar-jaar ak fi nga jaar sa ku la mos a nekk sa borom kër incha allah ak lenn rek ci sa loolay xamle moo tax mu ne amma banaatuhu fa arbaun bila xulfin doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu jigéen ñi ñeent lañ ci loo xam ne amul benn xilaaf waaye nag wa fil kubra xilaafun nuqila ki ci mag rek ci lañ wute kan moo ci mag asaxahu Zeynabu li gën a wér mooy Zeynabu mooy taaw bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jigéen soxna Zeynabu danañ wax léegi ay mbiram incha allah moom lay tàmbalee kon li gën a wér mooy Zeynabu moo ci mag dañoo wuute sax ndax Zeynabu mooy taaw bu yonent bi nga xam ne moom ak ci doomam yëpp ba ci moom ak Qaasim wala déet wala taawam rek la ci jigéen ñi loolu nee na dañ cee wuute sax moo tax mu ne summa ixtalafu fiha maa alqaasimu fi ma wasifu fa qaala qawmun hiya minhu akbaru wa qaala qawmun axaruna asgaru Zeynabu moom ak ci doomam yi jigéen ñi loolu xilaaf amu ci amul wuute li ñu wuute mooy Zeynabu ak Qaasim mi ñu doon wax démb ci bind bee weesu kan moo ci mag loolu ci la borom xam-xam yi wuute moo tax mu ne am na ñu ne Zeynabu Qaasim a ko mag nga xam ne Qaasim mooy taaw bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag loolu dañ ne mooy li gën a wér li gën a wér mooy Qaasim mooy ab taawam moo tax kon Qaasim day jàll soxna Zeynabu muy doog a ñëw waaye ngeen bàyyi xel ne ñoom ñoo bokk lépp ñoo bokk ndey ak bàyyi ñoom ñëpp kenn rek lañ bokkalut ndey muy Ibrahim comme niñ ko waxee woon mu weesu moo tax mu ne fa qaala qawmun hiya minhu akbaru wa qaala qawmun axarun asgaru kon li gën a wér mooy moo nee na am na ñu ne moo ko mag am na ñu ne moo gën a nekk ndaw waaye li gën a wér mooy Qaasim moo ko mag moo tax dañ ne sax xaaju baydoo la war na jiital ci bi ci des ndax li wér li ñëpp dëppoo nga war a jiital ci li nga xam ne dëppoo wuñ ci waru tabu thalaasi fil milaadi ra'fun wa aslam na bila anaadi mu ne doomi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañ toftaloo ci magante ra'fun mooy comme ni mu ko tënkee nii ñoom ñi ci des niñ magantee nee na mooy ra'fun ragu njëkk gi di ci junju Ruqayya mi nga xam ne dana ñëw alif gi mi ngi ci junju Ummu Kalsum doomu yonent bi la turam ak kuniyaam dàkkantelam benn la Ummu Kalsum la tudd moom lañ ko dàkkantele ra'fun fagu mujj gi mooy soxna Fatima moom mu ngeen xam kon nee na ñoom ñett ñu ci noonu lañ magantee bi Zeynabu jàllee ra'fun Ruqayya moo ci topp Ummu Kalsum topp ci nee naa leen Ummu Kalsum turam moo kuniyaam benn la soxna Fatima topp ci ñett ñu noonu lañ magantee wa aslam na bilaa anaadi mu ne ñoom ñëpp nag tuub nañ gàddaay ànd ak seen bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bilaa anaadi ci lu wuute waaye ñu bare bari dañu mooy tandiku baat yu mel noonu di ko jëfandikoo ci doomu yonent bi naan tuub nañ ñii kenn dina tuub nañ waaye dañoo juddu ci baytu nubuwa dañoo juddu ci néegub yonente ci néegub leer kon ñoom rek li ñuy wax ci ñoom rek mooy ci néegub yonente ci lañ juddu moo tax kon ñu baree bari sax duñ wax loolu dañ naan ñoom mosuñoo jaar ci leneen rek loolu mooy li gën a wér loolu la ñuy wax ci doomu yonente bi ba ci waajur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi ko jur dëgg-dëgg donte am na ci ñoo xam ne judd nañ njëkk faatu nañ lu yàgg faatu nañ njëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko yónni waaye teewutit loolu la ci borom xam-xam yi di wax wane ne yàlla setal na leen ñi am ak ci masala mu xaw a gudd bokk na ci
ñu ne yàlla ku ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi daataa jóge yàlla andil na ko ñaari waajuram ku ci nekk ba mu bokk ci diine islam ji kon ñooñu loolu lañ war di wax ci ñoom di wax ci ñoom leneen bokkul ci ay teggin moo tax mat nay moytandiku bokk na it ku koy def bokk nga ci ñi nga xam ne yaa ngi lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam xoolal ku mën a doon rek nit ki ngay askanale ay waajuram leneen loolu day na waar sut nag ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam doomam yi it ni ki noonu la moo tax mu ne wa aslam na tuub nañ bilaa imaari jébbul nañ tuub nañ ñoom ñëpp moo tax dañ naan ñoom kon naka jëkk rek mosu ñoo dugg sax da nga naan rek judd nañ sax ci baytu nubuwa loolu moo gën a foor lépp sunu sëriñ Cheikh Ahmadul Hasan ibn Ahmadul Xadim al-Jawaadi al-Yanqubi waaye na masala mi nga xam ne mi ngi ko jëlee ci fatawa ibnu Hajar al-Haytami waaye na di wax naan banaatu xayril xalqi qabla bi'sati tamassakat bi hadiyihi wa sirati fa hiya min al-ishraaki fi amaani bal kunna misluhu ala al-imaani farud fatawa al-Haytami ibnu Hajar wa shrab bi ma min ayni ilmihi fajar loolu mooy doomi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñëpp jàppoon nañ ci hadiyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jaar-jaaram rek ci yonent bi daal lañ toppoon rek moo tax kon mucc nañ ci shirk ak yu mel noonu wa fi salaasina li aamil fii li qad wulidat Zeynab li rasuli taaw bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy Zeynab nga xam ne mooy taaw bu jigéen te ñu ko doon wax léegi kañ la juddu mu ne juddu na fii salaasin li aam at mi mu juddoo mooy atum fanweereeli at ci aamul fiil kon njëkk ñu yonent bi ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci fukki at ci la juddu wa fi salaasina li aamil fiili qad wulida Zeynab li rasuli kon yonent bi soxna Zeynab mi judd na ci atum fanweer ci amul fiil loolu loo ci déggee mooy Zeynab bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di am fanweeri at la am ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi juddu amul fiil kon buñ nee nag fanweeri at ginnaaw amul fiil ci la Zeynab juddu mooy Zeynab taawu bi yonent bi baayam mage na ko fanweeri at wa fi salaasina li amil fiili qad wulida Zeynab li rasuli kon judd na ba am fukki at ñu doog a yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam incha allah buñ dikkaatee nag ci la ñu doog a wax ay jaar-jaaram ak ki ko yoroon ak yi ci aju yëpp incha allahu taala wa billahi taala tawfiq